gis-gis la nag zappe kilifa diine yi bu fekkee ni am na ku fi nar a falu fii laa wax te zappe kilifa diine yi ci suuf nga jëm kooku moom amul sax demal ma ñëw parce que daf ci am loo xam ne réalité la yàlla moo leen ko defal du ñoom seen ay maama ko liggéey Sëriñ Tuubaa li mu fi def ku ko fi mën a dindi boo ko mënul dindi kon manu ci El Hadj Malick li mu fi def ku ko mën a dindi Laayeen Canaba Ñaseen Kaolack Omariyeen bu maamu ñu bare di nelaw ñoom seen maam dafa nekkoon ci kurus gi di jaamu yàlla ba yàlla fay leen li mu leen faye Sëriñ Cheikh Tidiane si mas naa dégg mu ni nit boo ko mayee njëkkee ci sa soxna seru rabal la lay jox ak ñaari junne nee na loolu la nit man mais yàlla boo ko mayee njëkkee ci say soxna mu fayee la doom joo xam ni bu waxee ñëpp ni est-ce que kon sëriñ si am nañu seen cër nañ leen ko jox du ñu suñu ay morom waaye moomuñu ñu nag waaye cër bi war ak xorma bi nañ leen ko jox parce que bu fi amul woon tamit dina demee neneen kon yàlla nañ fi yàgg ñu leen di ñaanal yàlla su ko defee bu ñu nee dafa zappe kilifa diine yi xëy na kenn ku nekk ak sa façon booy door a ñëw man loolu laa jàpp waaye bu fekkee ni noonu la demee moom li nit ñi di wax xam nga nag Sénégal dañuy wax rek waaye li ma koy conseiller mooy kenn ku ci nekk mu dem fa te xam naa dina ko def sax xëy na seeti leen sàkku ñaan ñëw nag doore sumb ci liggéey bi. mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bii di MSTK TV ñu leen di ñaan ngeen wéy di aimer vidéo yi bu fekkee kan ngeen ci chaîne bi tamit ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné di partage vidéo ak ñeneen ndax njëriñ li gën a mën a yaatu. mbokk yi tey ñu indi leen kàddu yi Serigne Habib Sy Dabakh moom Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh Serigne Habib Sy ca mën a rafetal ga macha allah ca kàddu yu rafet ya ca mën a wax mbir mu tege ca place am macha allah loolu yàlla moo ko ci maye tawfiq loolu mu mën ko macha allah Serigne Habib Sy nag journaliste yi dañ koo laaj digganteem ak Bassirou Diomaye Faye discours bi mu njëkk a def nga xam ne moom la def keroog ñi ne dafa mel ne dafa zappé indi kilifa yi diine yi ci réew mi waaye ndeysaan kilifa gi daat koy taawil bu rafet daat koy déggin bu rafet macha allah daat koy ñaanal ba noppi félicité ko daal di xam la ne nit kuy ñëw ak no nga ñëwee la waaye loolu moom nee na jàppul mukk ne kii de Bassirou Diomaye Faye dana zappé ñi nga xam ñooy kilifa diine fii ci réewum Sénégal ndax loolu mënut a nekk nee na amul kenn ku mën a gañe réew mi fii ci Sénégal ba noppi zappé kilifa diine ba noppi nga mën a dem nee na ku leen zappé saw yoon mënut a dem Serigne Habib Sy nag ca woyof ga gis nga ni mu sant Serigne Hadi Touré bu Faas macha allah wax ne lu bëree bëri moo ko def ci moom defal na ko tawfeex lool ci ak dundam macha allah loolu nekk lu am solo lool muy wane ne moom nit ku woyof la nit ku wàcc boppam la Serigne Habib Sy Dabakh nag ku ko xamut ku ne rek mooy da nga koo gëstuwul waaye ku nekk ci ab ruqam la toog jàpp njàmburam di jaamu yàlla boole ko ak dëggu boole ko ak maanu lool macha allah comme ni mu ko waxee nee na Sénégal amul kenn ku fi nekk te faroo waaye chaque far da nga koy fësal wala nga bañ koo fësal waaye nee na man wax dëgg yàlla kenn ku ne am nga ku la neex te man Ousmane Sonko moom a neex te ànd na ak moom loolu nag kàddu yi dëggu la wax dëgg yàlla ndax bëri na ñoo xamante ne si nii kat nekk nañ ci réew mi amuñ cofeel ci Ousmane Sonko te buñ ko gisee dañu mel ne dañ ko bëgg nee na moom doxewul noonu nee na Ousmane Sonko la àndal te nee na mi ngi koy wane bu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan wu gudd la waa ànd ak wér jaa ngeen jëf mbokk yi